أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله وكفى ثم صلاة وسلام على عبده المصطفى سيدنا محمد بهجة الدنيا والآخرة سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه غر الميامين ورضي الله عن شيخنا القديم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا ليفتح أبواب حكمتك يا فتاه فتحا قد يقول مثلي يا بر يا عليم يا منور قلبي نور أورى ما يبصر صف فؤادي لكي يحفظ ما نزلته على إمام الكرماء mbokki julit yi mbokki taalibe yi gannaaw nuyu beeg ziyaar bi te ñu koy tàmbalee ci kilifa ak yoon wi muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal yàlla suñu borom sàmm ko te dëgëral ko waaye te aar ko te guddal fanam lool yàgg fi lool te wér ba lépp rek lu mu yéene liggéeyal lislaam waaye yéene ko liggéeyal Seexul Xadim mu defee ko nu kawe njortam te ànd ci ak taalibe yépp di nuyu ak ziyaar képp kuy dégg suñu kàddu rek bu mu ko mën di déggee ñu koy ziyaar bu baax di ko nuyu lislaam di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw loolu nag dina ñëwaat ci suñu gertaay boobu ñu dippee min wasaaya Seexul Xadim lenn ci dénkaane ku tedd ki Mawlaana Seexul Xadim si Ahmad Bamba radiyallahu anhu niñ ko na defe yoon ñu koy liir ci langue arabe bu ñu paree tekki ko ci wolof leeral ci ay leeral yu yem rek ñaan yàlla suñu borom mu may nu dégg ak topp mën koo jëriñoo lii nag mooy suñu dénkaane tey bi man sagalathu salaatu an al asiyaa'i intafa'a biha wa bil asiyaa'i wa man sagalathu al asiyaa'u an as-salaati fala yantafi'u biha wala bil asiyaa'i wa inna al ibaadata hiya al xidmatu wa innama al aadaatu mu'inatun ala al ibaadaat faqu anfusakum wa ahlikum naara mbokk yi loolu moo nekkoon suñu dénkaane tey bi ñu jële ko ci téere boobu ñuy wax al majmu'atu sughra te ñu miñ cee jële ay dénkaane ngir wér ga mu wér waaye mu nekk loo xamante ni lu yàgg lañu teel ko dajale ci jamonooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ngir xëram ci ndonnooy yoon wi di siñ bi bàyyi ko fi yàlla na ko yàlla suñu borom sàmm di yokki leeram dénkaane bi foofu lañ ko jële waaye cosaan li day mel ni wolof la Cheikh Muxtaar Bintaloo moo ko nettali woon ci nettaloom yu mucc ayib yooyu te am solo lool ngir critères yi mu ciy teg waaye lépp xëroon rek ci dajale ndonooy siñ bi getaay yi siñ bi daan amal mu koy amal ci wolof mu koy jële ci wolof di ko yóbbu ci langue arabe bi day mel ni ca la bokk parce que boo xoolee xew-xew la bu xew nee na mu ngi xewoon ci guddeeg dimanche ci ñeenti fan ci rabiul awal gàmm ci atum 1337 ci gëddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ñoo toog rek gannaaw bi ñu noddee géew di xaar
waxtu jot sëriñ bi jiite sëriñ bi ne leen woowal leen ma fere képp ku fi nekk wala képp ku fi nekkul woowal leen ko mu ñëw teewe si jullit mbooloo ku mën a dugg ci biir jàkka ji na dugg ci biir ku fi xëjut na sàppe ci biti ci buur jàkka ji la wala moo xam ci yoon ca la wotekat ba tàmbale defe naa Sëriñ Mbay Saar la waxtu jot na sëriñ bi nee na ñëpp daje waxtu jot na sëriñ bi nee na ñëpp daje bi ñu dajee ñu taxawal julli sëriñ bi selmale da ne su ngeen paree seen tasbihaat yi ngeen di def mooy subhaanallaahi ak alhamdulilah yeeg allahu akbar yeeg ñu di ci toffal ci pare na nga xaar biñ ne kii si rek ba sëriñ bi pare ci la waxe woon wax ji nag te di leen ne képp koo xamante ni julli moo dox digganteem ak kii tee jamono la mbiri àdduna yi dana jëriñ ca julli ga te su pare yot dana jëriñ ca mbiri àdduna yooyu noonu waaye képp koo xamante ni mbiri àdduna yi rek ñoo dox sa diggante julli ba nga yéexe ko mbaa defoo ko doo jëriñ ca julli ga te mbiri àdduna yi tam doo ci jëriñ dal di wax ne nag jaamu yàlla dëgg mooy xidma mooy jaamu yàlla kon xidma lu yaatu la dana jëfi aada yi ñuy def moom liggéey nelaw toog jóg yëpp jëfi aada rek loolu lu muy dimbali jaamu yàlla kon dañ ciy dégg ne jëf aada yooyu def mën nga caa yéene jaamu yàlla boo nelaw sax yéen ci jaamu yàlla dañ ci am bi yoon booy lekk yéen ci jaamu yàlla dañ ci am bi yoon yaatu na daal di ko tëjji aaya bi nag waqu anfusakum wa ahlikum naara fegal leen seen bopp sawara ak seenu njaboot fegal leen seen bopp sawara ak seenu njaboot kon loolu moo nekkoon dénkaane am solo lool jëm ci julli ak kootam am solo dénk say ñuñ julli niñ ko xame woon lu yàgg am solo la ci lislaam bokk ci kënu yi yenu diine lislaam yàlla suñu borom digle ko ci ay béréb yu bari bu jàng alxuraan dañ ci fekk wa aqiimu salaat yu bëree bëri taxaw de leen taxawal sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ne couleur gi dox suñu diggante mooy bay man li ñuy xàmme julit dëgg ak bu yéefar wala bu naafeq mooy bay julli soo ko bàyyee rek sa julit maanaam motatul ak yeneen ci loolu yot dañuy gis sëñ bi moom dafa yàgg xër ci saxal lu yàlla saxal ak yonent bi dëgëral lu yàlla ak yonent bi dëgëral dooleel loo xam ne yàlla ak yonent bi ñoo ko dooleel gis nga jiite yu mu jox julli idaafatan ci li mu ci bind ci ay téere di ko leeral niñ koy defee ak yi ci aju yépp waaye xew-xew yi xew ci ak dundam rek day wane yittewoo gi mu ko yittewoo li ñu mën a dégg xew-xew boobu xewoon ci njaareem wala ci Ceen yi jaawat mag ñi mu defarloo woon aw sàkkat wala ab néeg ba julli jot ñen ñi dem ci jàkka ja julli ji kenn des fa bokk su egatlee door a julli bi siñ bi jullee ba genn laaj ko mu ne julleegul da ko dig dafa wax ne laa taa'ata lil maxluuq fi ma'siyatil xaaliq dal di ko digal mu dem julli ji daal di wax ñi ca des ne leen fan la yemoon yi nga xamante ne nii dañu noonu buñ ko waxee mën nañu fiiri li mu rab lépp léegi noonu dal di ko rabaat mais ñu ko yittewoo aussi njaareem rek nit dig na jëblu ci sëñ bi jëriñal ko comme lool di ko boole ak gan ñi mu leen di berndeel ba sëñ bi julli ji ñëw yëg ne kat waa ji demut woon ci jàkka ji jóge da ko wax ne ko takkal say bagage nga dem fu la soob man du ma dekk ak koo xamante nii dañuy nodd
dem di jàkk ji julli ji loolu li mu xew ci kesi ñu bëri na bàyyi nañu mënoon toppal sama joxoñ bi gën ci yu xew-xew yu demee noonu kon gis nga ñàkk a julli ni mu danger sëñ bi daaw ci masla parce que waxuñu yow mi koy def rek mais yow mi dekk ak ki koy def rek du julli musiba la ku dem ci Majmuu Nurayni boobu noonu téereb sëñ boobu mu ngi ciy wax danger ji nga xamante ni nekk na ci bokk ak lekk ku dul julli nee na ki nga xamante ni du julli saa su jëlee loxoom rek dugal ko ci aw ñam moo xam daa rax mu ko ba set la rek ndab li bu ci dugalee loxoom maanaam am na luy génne ci diggante wi xam ni posoñ la boo xamante ni bu génnee rek day tas ci ndab li waaye mën di nekk day tas ci ndab li loolu nag nitu yàlla moo koy gis bu ci tasee képp koo xamante ni lekk nga ko rek dina lakk sab xol te ku sab xol lakk dana wow te ku sab xol wow sawar lay dégg yàlla moo wax ne fa waylun lil qaasiyaati quluub kon yàlla na yàlla musal ci bay julli wala nekkal ku ko dul def sëñ bi yaakaar moom daal ci taral lool soñ mag ñi wax ñu koy fonk lool parce que sëñ Muxtaar bintaloon rek am na lu mu nekk loo xam ne sëñ bi moo leen ko waxoon dafa dajale woon mag yi nee na leen bërëb bu ngeen di dëkkee ak bërëb bu ngeen di pàng ngeen jëm fa sore na lool képp koo xam ne dara xawal waxtu juróom fonk ko waxtu juróom yooyu yoon bi seen amee mooy ñëw nekk waruwaayam mu war ci mu yóbbu ko ci bu gaaw fan ñu di pàng waaye képp koo xamante ni daawul julli foofu mu malaayka yi ñëw rek jàpp ci tànk yi di jëri bopp ba mu indi bopp ñu pusari bopp ñu biri ko bu mu àgg ñu deneen di kaf sànni leen di biir sawar kon gis nga am solo gi am solo julli am solo koy fonk moom bés bu dekkee dox bu lu dem googu bu tar bu metti bu sori googu julli mooy dik yóbbu ko gaaw bokk na ci li ñuy déggee yot ci ndenkaane bi mooy am solo boo xamante ni dénk ko say mbokk dafa am solo waaye diggal leen lu baax gis nga rek xisa bi rek da koy wane suñ bi waxtu géewe la dajale mag ñi ci njaareem dénk leen dénkaane bu mel nii waaye sam li mu tëjee dénkaane bi yow tam day won na mag ñi kat lii ma leen defal nii ku nekk am na ci rôle defal ko ña mu nekkal parce que la mu ko tëjee mooy qu anfusakum wa ahlikum naaran dee leen feggal seen bopp sawara waaye tam bu leen feggalee seen bopp sawara bu yàlla musal leen ci bu leen ci yéen feggal leen ko seen njaboot parce que àq la ci ñoom feggal leen ko ñu topp ci yéen feggal leen ko seen i bokk parce que àq la ngeen leen ko amee parce que bu la ko lu yàlla xamal rek àq la nga xamal ko ñu ca des te boo xoolee sëñ bi dundam lépp loolu la ko def mooy ngir rek ñu mucc ci sawara yéen ñu mucc ci sawara taalibe yi ko topp mucc ci sawara misaal bu gàtt rek mooy tukkee bi ñu ngi si ñu fi ñu yàq wax si dëkk woon dem gi wolof nasaraan te bilaay ñëpp ko déglu te loolu yot suñ bi wax na ko bu bëree waxoon na li waral yoon wi bokk na ci ay daraja yu ay maqaama yu ko yàlla suñu borom dicté wala koo jox waaye itam bokk na ci yoon liggéey bu mucc ayib bu mu war a defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bokk na ci mooy ñu ràmm xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ràmm taalibe yi moo tax ba muy jikko tam sëriñ ca ba la mu joxoon mooy waj'al ruju'i ila xawmi sa'adatan wal takfina yawma jami xal ñi ran sama dellu si su ma delloo ci réew bi képp ku fa def na def bu yowmal xiyaamee da nga musal ci sawar yàlla ci yàlla musal kon kat suñu baa ngi noonu dénk nañu déggu nañu digal nañu dénk nañu ñu fonk guddi tekku nag ci li nga xamante ni moo nekk ci yéexe ko doyadal ko digal nu yoon
ñu koy digle ak a tere maanaam di xam ne loolu loon kon yàlla na yàlla suñu borom may ñun ko mën ñu ko mën di taxawee di ko def waaye itam di ko mën di fàttale ngir ne kat ku nekk am na ci responsabilité parce que qu anfusakum wa ahlikum naara ñëpp la ñëpp dañ ciy dugg fegal sa bopp sawara way fegal ko sa njaboot ci niñ koy defee mooy nga diggal leen lu baax tere leen lu bon wax leen li yàlla suñu borom wax ci yu baax yi ak li mu teg ko ci ku def yoo xamante ni da koo tere su ko defee bu yowmal xiyaamee ñëpp am saatu daaray ni kon foofu la ñuy daaneel suñu kàddu rek di ñaan yàlla suñu borom mu may ñu dégg ak topp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh